أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu ñëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla barkeel seeni mbir su ko defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu rek ci kàddu ki ñuy wax Serigne Bamba Sall kàddu yooyu nga xamante ne moom la yëkkati ñu bëgg ci def jàngat rek nasiha moom rek diinu nasiha comme te diine laayante biir la kon war nañu laayante biir suñu biir su ko defee rek mu amee kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy waa Pastef pour ni nga xamante ne moom leen war a mën a yore réew mi waaw suñu bëggee lépp a tegu seen loxo rek waxin yooyu mu yëkkati moom wax ko ne il faut ñoom ñu jël influenceurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi ak télé yi nga xamante ne ñoom leen faral ñu financé leen ci xaalisu parti bi waxul xaalis réew mi de waaye nag xaalisu parti bi ñu financé leen bu ñuy mën a saaga ñu saaga ba nu instauré ba nu am li nga xamante ne moo leen bëgg ñu soog a defar réew mi wax jooju mu wax noonu rek doon na wax ju doy waar parce que ñu bëri genre wax jooju lañ doon dénoncé fii nga xamante ne mooy Sénégal parce que réew mi mën nañ ko defar waaye nag saaga du am xeex du am tuur deret du am leneen du am il suffit président bi am loo xamante ne moom lay doxalee rek ñu bëri ànd si doxalinam ñu daal di defar réew mi waaye kàddu yooyu mu jóge si gémmiñu ki nga xamante ne ñu naan sëñ la kilifa la et puis ñu naan kilifa diine la kàddu yooyu waru ko woon wax dëgg yàlla waru ko woon. waaw kàddu yooyu moom wax dëgg yàlla waru ko woon war nañ ko séntu feneen ku dul si moom nga xamante ne doomu Abbas Sall la doon doomu nitu yàlla et puis tamit moom tamit mu neen ñu naan tamit sëriñ la am ñi nga xamante ne leen yaakaar si moom am na leneen lu mu waroon waxee waaye nag du noonu rek wax dëgg yàlla dafa juum. ñu koy ñaan rek comme te réew mi bëri na ay kilifa yu fi nekk sa am na ñi nga xamante ne leer na ma dégul leen kàddu yooyu waaye nag am nañ si naxar waaye am nañ si mettal si moom parce que yaakaar nañ ne moom dina yëkkati yeneen kàddu yu dul yi su ko defee rek ñu koy ñaan rek mu génn jéggalu parce que nit ki boo koy digal moom taawunu alal birri wa taqwa waaw nit ki moom boo koy digal ko lu baax la nga xamante ne mooy ragal yàlla waaye mën nañ jaar si lu baax ragal yàlla ba am li ñu bëgg waaye jaar si li nga xamante ne mooy di ŋàññi nit ki wala di saaga wala di def neneen ak neneen pour jéem a instauré li nga xamante ne moom la bëgg su ko defee rek boobaa dina demee neneen sa fii képp koo xamante ne laataa ngay xam ne saaga nu mu mel ñu jëmale saaga bi si yow si ngay soog a xam ne saaga de wax dëgg yàlla lu ñaaw la su ko defee rek di ñaan réew mi yàlla gën def fi jàmm ñi nga xamante ne ñoom la yàlla subhaanahu wa taala teg fii si réew mi ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye gis nañ comme te amagum na 3 mois presque 100 jours si réew mi li ñu gisagum xaw na dal xel parce que ñoo ngi jéem a jubal te tamit ñoo ngi jéem a jubbanti tamit waaw su ko defee rek su continuer li ñu gis nii su continuer wàññi dund bi tamit wàllu boobu ñoo ngi si góorgóorlu dund bi tamit dëkk bi gën a am dal xaalis bi dugg fi mu war a dugg loolu suñ ko doxalee rek li ñu war a liggéey ñu liggéey ko te ñu noppi liggéey bañ a coow lu bëri lépp loo xam ne war na leen ñu def ko li nga xamante ne ay wax lañ dara jul rek ñu bàyyi ko fële dem si li nga xamante mooy essentiel bi su ko defee rek avancement mën na am te yaakaar bi ndaw yi am ba toppaleen ñoom yàlla bu yaakaar boobu tas comme te ñoom ñoo yaakaarloo ndaw ñi ba ndaw ñi ëlbatiku toppaleen su ko defee rek lii war mooy lan mooy fexe ba li nga xamante ne mooy seen yaakaar bañ a tas su ko defee rek di naan yàlla gën a fi jàmm wasalaam